asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu mbokk yi maa ngi ñëw di leen nuyu di leen ziar di wax ne tey moom incha allah damay ñëw si vidéo bu gàtt rek ndax dañoo xaw a am tuuti grippe waaw waaye nag comme ñoo leen ko tàmm di leen koy defal même bu ñuy raam sax dañ leen defal vidéo ba du set incha allah comme ni ngeen ko xamee rek chaque jour ndeysaan ay nit wooñu di joytu rek diggante yi. nga gis ñoo xam ne dañ lay woo sax duñ wax sax ay waxu diggante mbëggeel pour affaire jëkkër ak jabar wala partenaire waaye famille yu nekk te duñu wax dégg nga mu naq di papa yaay borom kër geeg ñëpp daal jaxasoo moo tax sax tey ma gën a ñëw pour indil leen lii nii ngeen gis mi secret bi di ñaan yàlla ngeen def ko si lu neex yàlla def ko si lu njub dégg nga boo leen gisee ñaari mi plate boobu noonu ak kaas bi du pour lekk nag wala saareen ni lay waxal lii day wane rek ne lii tey dañoo ñëw si wàllu ne mbir mi si lekk lañ koy def wala ci naan dégg nga lekk lañ koy def wala ci naan yéenay xool daal incha allah premier bi mooy baatu samadu samadu bii ngeen di gis ni nga gisee ni ngeen koy bindee dégg nga da ngeen di bind samadu yaatal mim bi nag boo leen gisee tam maa ngi si def ay chiffres ana benn case boo xam ne mu nekk seen côté càmmoñ si kaw foofu noonu foofu ngay bind tur yi bu dee famille bu yaatu la. si case boobu noonu te mu fidd fa ngay bind tur yëpp de A à Z waaw bu dee ñaari nit la ñetti nit yéen a xam daal ngeen bind ko foofu soo leen paree ngeen tëj mim gi tëjee ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman amin soo paree da nga koy def si ndox bu dem ba mu am saafara nga jël saafara si bu dee da nga koy def si lekk nga ñu liggéey ko lekk bi bu dee da nga koy def si naan mais nag bu mu nekk ndox ma tax ndox bu weex boo si defee lii dana si feeñ mais da nga koy def si foo xamante ni maanaam. Jus wala ataaya wala café wala yu demee noonu bu ko defee ñoom ñëpp ñu consommer ko wala ñaar ñi mu intéressé ñu consommer ko wala famille bi yëpp daal loolu yéenay xool beneen bi mi ngi nii muy kii bi ngeen gis nii te mu am solo lool mu taxaa bi leen yi ngeen gis ne moom laa ubbi ñetti yoon laa ko bind aaya bi mu taxaa bi leen bi dama ko ubbi def si tur yi dégg nga mi ngi nii muy wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilina mutaqaabiline boobu noonu ngeen gis ma yaatal xaaf bi laa yaatal def si tur yi yéen a xam lu nga si mën a bind mais tur yëpp na si dugg bu fekkee ne tur yi bari la gën a la yaatal xaaf bi moo gën a ngand soo paree nga bind ko ñetti yoon soo paree na nga def ko si moom tam saafara lay nekk nga def ko si lu ñuy lekk wala si lu ñuy naan bu ko defee ñooñu bëgg a juboo wala ñaari ñooñu bëgg a juboo moo xam daal nombre de personnes bu mënta nekk mais ñoom daal ñoo ko war a consommer dégg nga su ko defee incha allahu rabbi juboo dana am seen diggante déggoo dana am seen diggante bu soobee yàlla dégg ngeen am na si yeneen yoo xam ne sax moom yu jëm si yéla mais yooyu moom dafa xaw a doy waar yooyu moom dañ koy réserver rek am na si bëri yoo xam ne moom dañuy noppi rek bañ koy joxe ndax day xaw a métti waaw day xaw a métti expliqué ak tam caaxaankat yeeg yi demee noonu moo tax gis nga ni ngeen koy bindee rek comme ni ma nekk expliqué woon sànq waaw su ngeen paree ngeen def ko si ndox wala ngeen def ko si lekk wala dégg sax waxuma ndox de boo ngeen def si ndox day ñuulal affaire bi waaw ndax bind yi ñuul lay nekk ngeen bàyyi ko xel def leen ko si jus wala ataaya wala yu demee noonu wala si lekk rek mi ngi nii moo nekkaat nii comme ni ma leen ko kiyalee rek boo leen gisee ngeen xam ne si lekk la war a jëm wala si naan dégg nga dina am beneen boo xam ne dina ñëw ndaxte ba ngeen xoolee mooy aay bi wala xadd karab naa bani aadama ba mi man xalax naa tafdilan bi mosoon naa leen ko fee jox waaye dafa baax rek moo tax pour ma leen koy rappeler kon ngeen bàyyi ko xel efficacité bi mu am ñaari miim yi ngeen gis ni mu ngeen yaatal miim bu njëkk bi nga def si turu ki nga bëgg kii beneen miim bi nga def si turu keneen maanaam yow sa tur yow bu fekkee ne borom kër gu bëgg a jubóog ay njabootam la na def miim bu njëkk bi na si def turu njabootam gi yëpp beneen miim bi na si def turam su paree li ñaari yoon laa ko bind nag ndax dafa am ko moom moo tax mais da ngeen koy bind benn yoon rek tëjee ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ngeen def fa yakun amin su ko defee soo paree si lii na nga tëj mii mi soo paree nga ëw ko takk ko dégg nga yow mi nga xam ne yaa bëgg a jubóog njaboot gi waaye yaa bëgg a jubóog sa jëkkër sa jabar wala ku mu mën ci doon waaw kon tey lii laa leen indiloon mënu mën ko bañ a ñàkk a def même bu ñu xawee tawat tuuti sax danañ jéem indil leen kon yéen yàlla dafa leen tawfiix dafa leen taysiir aar leen sàmm leen dafa leen jàmm dafa leen salaam yal na ñëpp am jàmm yéen naa leen ko yéen ñëpp yal na yàlla defal leen jàmm yal na famille yi am jàmm yal na poche yi diis aju yëpp faju te ngeen
saxoo di jaamu yàlla di leen jaamu yàlla li ma fi joxe alxuraan la da leen di jaamu yàlla di leen julli di sedd sell respecté seen waajur yi respecté seen bopp jigéen ñi ne respecté seen jëkkër yi respecté seen jabar yi yërëm leen surtout dañ leen yërëm comprendre leen jigéen dañ koy comprendre jigéen dañ koy yërëm kon maa ngi yem foofu dina jox daje ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah